matul bul forcer ak soo songale na ko daan na fuuf doole la ilaha illallah Jal Diop mi ngi noonu ci biir kër bi mooy bëre noonu Cheikh Sila Jal Diop a ngi noonu Jal Diop Sangomar borom Pikine moom à domicile lay bëre Bébé Modou Lo moo ko fekk si Bébé Modou Lo moo paas jógee ba Tëngéej ñëw ndeysaan Jal Diop waaye Bébé Modou Lo mi tamit journée méta bi jàll bëre na fi moo fi daan jël bu rëy tamit ndeysaan nañ xool tey jii ba xam dina ko wanawaat waaw Medzo Ada Fass Medzo déet waay Ada Fass day mbalak rek Ada Fass combat bi mu tëgg sa bawal yëg a tëggoon da doon neexal rek ndeysaan waaw arbitre baa ngi wax ak règlement yi lim nag arbitre sifflé na génn seen diggante ndeysaan grand combat ba nekk noonu tey nekk mercredi 23 avril 2025 18h18 le grand combat bi la ko arbitre sifflé ndeysaan Jal Diop ma leen wan ginnaaw moo tent bopp bi noonu waaye Bébé Modou Lo moom lañ jàkkaarloo bu Rio ndeysaan Bébé Modou Lo bu Rio ndeysaan nee naa la Rio yaatu Omzo may wax loolu Omzo nee na ma Rio yaatu waaye Pikine tamit yaatu ndeysaan mi ngi noonu ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi grand combat ba nekk noonu ci biir géew bi Jal Diop moo ñëwoon ginnaaw Bébé Modou Lo moom leen jàkkaarloo ndeysaan ñaari xale yaa ngi ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom leetoo bi daa diib waaw leetoo bi daa diib dañuy calculante lamb calcul la ñaari xale yi nee naa la lamb calcul la ndeysaan tey Talla Ndiaye waaw arbitre baa ngi wax ak ñoom nee na taxaw leen ngeen bëree bu ma sifflé waatee dama leen di jox avertissement mi ngi noonu arbitre bi sifflé waat na ñaari xale yaa ngi noonu ñu ngay lootoo waat waaye dimanche le 27 avril Ibra Diouf Mbéwane production moo ñu fi woo ndeysaan grand combat bi Xeeru Ngor numéro 2 la ak Yankaw Junior ndeysaan combat spécial bi to ci Sa Thiès 50 ak ki nga xam ne mooy Fils de Gora ndeysaan mi ngi noonu Medzo ndeysaan waaye baa leen yooyu ngeen waxante fii fair play rek moo ñu fii di waxtaan rek ndeysaan lépp dañuy neexal waaye ndeysaan ñaari xale yi ñu ngi noonu ba léegi léegi bi daa yàgg arbitre bi ba doon ate waa de ba doon la jox avertissement Bébé Modou Lo bu Rio ku ci nekk yaa ngi samp say tànk attention ñoom ñaar Bébé Modou Lo daa mel ni daa bëgg a dem wala Bébé Modou Lo daa bëgg a dem wala bu Rio attention ñoom ñaar Jal Diop dagg na léeto bi tax ñoom ñaar ci biir géew bi ndeysaan waaye abonné leen bu leen fàtte abonné ndeysaan te partagé live bi attention ñoom ñaari xale yi abi bi waa na ci biir géew bi avertissement Bébé Modou Lo avertissement ki nga xam ne moom mooy Jal Diop ndeysaan arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante ndeysaan su nekk am nga benn avertissement attention Bébé Modou Lo jàppante nañ ñoom ñaar daje nañ ñoom ñaar la mooy xew Bébé Modou Lo am na ngemu Bébé Modou Lo bu Rio am na ngemu la la bëgg a def Jal Diop ndeysaan Jal Diop Sangomar a ngi noonu ndeysaan mooy borom Dakar Jal Diop waaye Bébé Modou Lo nee na ko bu Rio combat bi Rio mel noonu ñoom ñaar attention Bébé Modou Lo lan la bëgg a def
Jël Diop am na ngembu am na ñaari ngembu waaye Bébé Modou Lo tamit am na ñaari ngembu ku ci nekk am nga ñaari ngembu ndeysaan am so toogatul taxawatul ndeysaan ndax mën a may bëree ñaari xale yaa ngi noonu Bébé Modou Lo attention Jël Diop ndeysaan Jël Diop Bébé Modou Lo da ngaa bëgg mu génn saako ya pour jox avertissement attention jéem na ko laa ilaaha illallah bu toppoon action rek mën naa am dara ñaari xale yi combat ji nga fi nga na fi nar a gis ñaari xale yaa ngi noonu attention mi ngi jéem a tànte wàllam bëggoon a def moom Bébé Modou Lo Bébé Modou Lo xari nee naa seen tànk yi jege nañ seen tànk yi dañoo jege woo Jël Diop Sangomar waaw arbitre bi àtte na leen woowaa leen ci biir géew wala mbiita ndeysaan mi ngi noonu c'est la mbiita ndeysaan ndeysaan mi ngi noonu mbiita baa ngi noonu jàll na Bébé Modou Lo déet waay Jël Diop mënoon nga xaa mu for ko rek naan ko lii lamb la ndeysaan cey Talla Ndiaye Talla nee na bu gisee Ada Fass ñoom da ngay ndoxo cey Talla Bawol la lim dégg moom mi ngi soog a dégg li ma wax li Ada Fass ñoom waxati Bawol lay soog a dégg looloo ko metti nee na loolu moo ko metti loolu moo koy da koy soog a yëg moo tax abi bi sif la waa na ndeysaan loolu yàgg na loolu depuis janvier la woon ndeysaan ba léegi Bébé Modou Lo bu Rio moo féetee gauche attention Jël Diop am na ngemb jëm na ko xal la ilaha illallah waaw xale yaa ngay bëree Bébé Modou Lo bi dafa mën a bëree Bébé Modou Lo dafa mën a bëree mbërëntaan la ndeysaan général missionnaire maa ngi lay bégee borom Morola maa ngi lay bégee bu baax a baax ndeysaan Morola ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi ci biir géew bi ndeysaan jëli bu rafet boo fi nar a am ndax ñaari mbërëntaan lañ boole ndeysaan attention Bébé Modou Lo ñaari xale yi gis nga liñ jegewee Jël Diop Sangomar Bébé Modou Lo lan la bëgg a def attention xale yi nee naa la attention baa duñ génn saako ya baa du génn saako yi attention jëm na ko kal waaw Bébé Modou Lo nee na ko déele doomu daane noonu Jël Diop Sangomar ceye xale yi waaye Bébé Modou Lo ndaanaan la Bébé Modou Lo ndaanaan la Bébé Modou Lo daa mën a bëree Bébé Modou Lo mi ma gisee nii caxabal lay waaje caxabal xañ na fi waaw ndeysaan lu ne xañ na fi ndeysaan waaye xale yi ku ci nekk ñaari ngëm nga téye moo tax attention caxabal ba waaw waaye daanu ko ndeysaan cee xale yaa ngay bëree xale yaa attention Zongale lan la bëgg a def caxabal bi baaxagul attention génn nañ saako ya dara amul jëlu du am Bébé Modou Lo nee na dama am doole mi ngi noonu at bi waa na leen ci biir géew
stade yëmbal la de. waaw kaay photo bi kaay man nogay bu wasaare xaw ma lu ma yabee billaay nogay daf maa yab ba léegi ndeysaan xale yi bëri nañ ba génn saako yi waaw nee naa la bëri xale la day neex Bébé Modou Lo bu Rio ndeysaan ak Jël Diop Sangomar ñoom ñaar ak Jël Diop Sangomar ndeysaan nee naa la bëre bi ñaari xale yi dañuy bëre ndeysaan ar bi baa ngi wax a ñëmpale leen waaw Njombe dañ ka daan Njombe dañ ko daan jël bu rëy ndeysaan Kébé Aïssatou attention Jël Diop loolu la bëgg a def ndeysaan ñaari xale yi dañoo ñemente ku ci nekk da ngay bàyyi sa morom am ñaari ngembo waaw caxabal bi combat bi ba fi mujjee caxabal la nar a yéexee waay ñaari mbëri niñ jege wonte nii attention kal na ko waaw daan na ko Jël Diop Sangomar daan na ko da koo remplacer ndeysaan da koo remplacer moom Jël Diop da koo remplacer ndeysaan la amul dugal ku mbëre mbapat la waaye wal mu dugal ma waa Pikine ndeysaan xale baa ngi noonu sama deuxième combat ngeen may xam. sama deuxième combat ngeen xam man maay kan. ndax lan loolu. parce que dama di doom mbër. waaw féliciter sa adversaire nga ñëw yeggale demal féliciter sa adversaire waaw féliciter adversaire bi ba pare nga ñëw walaay ndeysaan waaw oh lamb la ndeysaan oho waa ñëwal yeggale ñëwal kaay yeggale ñu gis combat bi xaw a yàgg nga daw jargandaloog moom maa ngi la naan ci biir combat bi lamb ji war naa mën a jeex ndax boo ko tafee ba mu ñëw boo plaqué ànd ak moom lu tax combat bi yàgg. non c'est que gars yi loolu ma bëreloo quoi. si ànd ak nee naa ko man ay mag laay àndal. voilà man xale laa mais ay mag ñoo ma ëmb quoi. bilaay walaay taalaay. man daanaan laa. dama bëgg yéen ngeen seeti ma. dinañ ñëw dama koñ ñu Zigiri Fallou. waaw di sant Zigiri Fallou jàpp nañ ci lamb ji bu baax. Fallou de xuloo bi bëri nañ bëri bi. bilaay walaay taalaay. ay ndaanaan Tafa mi dafa jàpp si lamb ji. bilaay walaay booy yéen ñëpp booy maa leen fay. ba lamb ji ngeen si sonn. amul booy ni ngeen sonnee. dama bëgg lii ngeen xoolal gis nga ne kii fii du place am dama bëgg ñu utal combat arène. war na xam man maay kan. bilaay walaay lamb dama si lekk xaalis. bilaay walaay taalaay. sama papa kee mooy sama papa booy ñaax depuis mu nekkee xale ba tey sama papa ko yor. bilaay walaay taalaay ma nekk xale. dina bi mooy sama premier combat mais gis na booy yëpp man rek léegi dañ maa topp ñun ñëpp bàyyi seen yëpp ndax man. bilaay walaay taalaay. léegi lii fan la war a yóbbu. non fu ma war a yóbbu bëri na. bilaay walaay taalaay. entraînement xaar samay morom ñoo fi nekk di laaj benn booy. bis ma duggee arène rek booy am problème. bis ma duggee bëre dóor booy am problème. voilà li si kanam raw lu bët. ba bëgg ngeen xàmmee ma bu baax man la Jël Diop. booy gis naa leen booy ama seen fay. waa Dagourane Daaru Boko Diouf ñëpp ñëw suba dema ama seen kii. bilaay walaay taalaay. kenn du Aba Téman TV yow soo ko da nga ñàkk ci ñaan. barki maam Seere Fall Aba jàmm ne neex Seydi Aïssatou borom ceeb bu neexee. Aba yóbbu waaw Aba